asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu jëwri ñi ñu seqal liggéey bi yëpp te di leen siyaare di leen masaw coono yi nga xam ne yëpp weesu nañ ko te di leen jaajëfal bu baax a baax a baax waaw di leen xamal ni mbir moomu xewoon démb ak tey yàlla dogal na dem nañ ba waxtaane ko ndax capitaine liaison gendarmerie ak ñi mu ko seqal ñëpp dañ noo woowoon it ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon loola bañ fa àggee it wax dëgg yàlla def nañ ay waxtaan yoo xam ne moom gindikoo nañ ci bu baax a baax waaw xam nañ ni lépp rek moom lim dafa war a tàbbi si bëgguk sëriñ bi rek mooy li sëriñ bi bëgg nu fexe ba am def ko ni ko sëriñ bi bëggee waaye lépp rek si am xel kon nag na ñëpp xam ne rek wax dëgg yàlla am nañ ak déggoo si lépp te it jël nañ fa ay garantie ñun ñëpp nag waaw si kaw ni nga xam ne noonu la ñu war a doxe kon su ko defee ñëpp jàllale ko si groupe yi rek nga xam ne bu fa benn Baay Faal jaaraat fii ak ñuy déggaat dara suñu déggee daraat bala faa kenn dem moom nañu si diisoo ba noppi su ko defee nu mën a xam naka la ñuy def waaw ñun ñëpp daal nañ delluwaat àndaat akuk dal kenn ku ne daal groupe ba nga jiite rek nga waxtaan ak ñoom ñun ñëpp ñu delluwaat ànd akuk dal rawatina fan yi ñu nekk nga xam ne dëkk bi dafa jaxasoo lool ànd akuk dal rek waaw nañ ko jàllale si groupe yëpp maa ngi sàkku si Baay Faal yëpp ñu dellu ànd akuk dal rek waaw dal gi it wax dëgg yàlla moom la nu sëriñ bi digal te ñun moom ndigal dong la ñuy déglu nañ ànd akuk dal te jéem di déglu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam waaw di leen déglu bu baax a baax liggéey boobu wax dëgg yàlla waaw am nañ ci ndam waaye nag am na ci loo xam ne waxtaanu biir kër la dinañ ko waxtaane nun ñëpp mooy murit yi nga xam ne ñooy dem te ñun ñoo seq liggéey bi maa ngi sàkku ci groupe yëpp ñu tasaare ko ci ñii dem ñëpp nañuy déglu kilifa yi nga xam ne ñooy nekk ci seen kanam ndax bari na ci loo xam ne loola lañ ñu nawe mooy képp ku jóg di dem ak loo mer ak luñ la tooñ kilifa gi nekk sa kanam dee ko déglu rek bu la nee yemal fii yem fa bu la nee jàllal nga jàll waaye am na fu mer di toll boo amut dégluwut kenn ku la jege rek mën naa xew loo xam ne bu jàllee rek du la gënal te bu nu ko seetloo rek li fi xew lu ne mënoon na see juddoo si wàll yëpp nag muy ñoom ci seen côté ak ñun ci suñu côté kon nag ñun sëriñ bi li tax mu doy loonu mooy xel mi mu jàpp ni am nañ ko ba war a mën a doxal liggéey bii kon maa ngi sàkku si ñëpp rek ñu dellu di déglu kilifa yi nekk ci seen kanam buñ dematee ci situation lu mu garaaw ñoom nañu déglu kilifa yi te bañ a topp seen mer ak luñ leen tooñ nañ xam ne li sëriñ bi séentu ci ñoom mooy ñu am ak dal ak xel mun ko mën a maîtriser ba la ñuy def duñ ci am benn njuumte waaw bëgg gi moom ñëpp xam nañ ko pasteur bi ñëpp xam nañ ko yéene ji taalibe yëpp am ci liggéey bi xam nañ ko waaw waaye lépp lu jàll rek dafay am loo ci jàngaat loo xam ne dafay aaje ngeen ñu waxtaanewaat ko seetaat ko waaw bu nu ko seetloo mbir dana àgg foo xamante ni fii maîtrise dootu yomb dina bari ñoo xam ne daanaka dañuy tàggoo ak seen sago rawatina situation yu mel noonu nga xam ne yàlla rek a def sutura waaye lu ne mënoon na faa xew kon nag maa ngi sàkku ci ñëpp rek gannaaw am nañ ay kilifa te lépp fa muy mujjee mooy kilifa yi ñooy toog waxtaane ko maa ngi sàkku ci ñëpp suñu dematee ci intervention nañuy déglu kilifa yi ak lu mën a xew ci àddina li may wax ni sàcc bu dul raw jëtt yàq ay nelaw am na foo xam ne suñu fa tolloo nañ bàyyi kilifa yi bu ñu waxee ñu déglu leen te xam ne lépp loo xam ne lijjanti ko ci anam booba suñu jógee kilifa yi danañ dem lijjanti ji ko te buñ demee daanu ci am ndam ndax li am solo mooy nu am ndam rek waaw waaye daal maa ngi sàkku daal ñun ñëpp rek ñu tasaare ko ci groupe yëpp ñun ñëpp ñu dellu amaatu dal bu baax a baax am maîtrise bu baax
ba situation bu mën a teew ci sunu kanam ñu am maîtrise bu bañ cee doxe noo xam ne nii rek dafay day jéggi dayoo. loolu daal maa ngi koy sàkku sama bopp di ko dénk sama bopp di ko dénk mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi. maa ngi jotali ñëpp nag cantu jëwriñ yëpp nga xam ne am nañ taxawaay bu mat sëkk àndandoo ci liggéey bi ba nu am ci lii nu ci am. waaw maa ngi sant bu baax di fàttali rek ñëpp tasaare ni foofee daal di pencum Wadane nañ leen may ak dal ab diir ba xalaat yëpp dal lépp luñ ci déggaatit bu dee ci internet bi la bu dee nit ku beru fee di wax la li am solo mooy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam wax nañ te jël nañ ay engagement kon nag loolee bu ko kenn xajamal bu ko kenn yàq na ñëpp toog bañ faa jaar bañ faa dox lépp luñ fa déggatit dinañ jaar yoon wanu war a jaar ba saafara ko ndax sëriñ bi daal li mu bëgg ci nun mooy nu am daluk mën a saafara lépp te du am benn jafe-jafe. waaw nag jafe-jafe yi am lu suñ borom dogal la mu waroon a am gaañu yi ci sunu côté ak ci côté ñeneen ñi ak yi ci xew yëpp waaye nag maa ngi sàkku daal bu ñu bàyyikoo ci lii ñun ñëpp ñu defaat ci ak jàngat. maa ngi ñaan nu dollee am maîtrise dollee am ak dal waaw xam ne situation dina deme noo xam ne nii boo deltoo ginnaaw tekkiwul ni da ngaa daw waaye da ngay tekki ni da ngaa bàyyi xel ka lay liggéeyloo te kooka bëggut coow ndax ki ñuy liggéeyloo bu sañoon coow du am noonu li ñu am li mu bëgg dañu koy def te duñu coow kon nag loolee buñ ci bàyyee xel rek yàlla mën na noo dimbali bu baax a baax a baax. waaw nañ dellu amaatug dal bu baax. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës abonné bi bës cloche bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko.